xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Barthélémy Dias jamono ji mi ngi dund ay jafe-jafe niki démb nag gis nañu ko ni nga xam ne moom la daal di waxee di wax na nag bis boo xamee ne waa Pastef ñëw nañu sama kër danañu xam ne yàlla julli la santaane moom Barthélémy Dias jamono ji jafe-jafe yi muy dund mooy fa nga xam ne moom moo di këram mënu faa daal di génn ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi waaye itam bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne bokk na ci ñoom di ki nga xam ne moom moo di Thierno Bocoum ma ngay wax ne kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias dañoo barricade li nga xam ne moom moo di këram loolee nag nekkul loo xam ne lu ñuy dëggal la ndax damaa jàpp ne Barthélémy Dias la ko turee génn du leen lu dul booy Pastef ya nga xam ne ñoo nekk ca koñam te koy sonkurise loolee nga xam ne doon na ko bañ ba tax démb mu attaqué ay nit wala sax ay nitam attaqué li nga xam ne moom moo di ndawi Pastef loolee nga xam ne nag démb def na ko tey jii cotiser na ko ndax bëggoon naa amal li nga xam ne moom moo di point de presse ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yi Pastef ya taxaw ci buntu ba di ko sonkurise ni ngeen ko gisee noonu ci image yi moom Barthélémy Dias nekk ci kaw li nga xam ne moom moo di balcon am ñemewut a génn fi nga xam ne moom moo di buntu këram la ko waral du leen lu dul ñi nga xam ne doon na leen aaye naan leen bëgguma dégg li nga xam ne moom moo di baatub Sonko képp ko nga ko wax dinaa jëflante ak yow ba jotoon a yëkkati ay saaga jëme ko ci ñi nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga Ousmane Sonko te koy safoo moom Barthélémy Dias boole woon na la ci saaga yooyu noonu tey jii nag Barthélémy Dias ndaw yooyu nga xam ne ñoom la doon saaga ñoom ñoo ko teree génn te ñoom ndaw yooyu ñu ngi taxaw ci li nga xam ne moom moo di buntu këram kon nag Barthélémy Dias dafa war a daal di régler jamono ji tembe nag ñuy wax ak yéen ki nga xam ne moom moo di Abass Fall ma ngay toj Ndakaaru waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi tamit ña nga fa di xaar ki nga xam ne moom moo di seen leader waaye itam di xaar ki nga xam ne moom moo di seen tête de liste kon nag jot na ki nga xam ne moom moo di justice def li nga xam ne moom moo di liggéeyam ndax lii nga xam ne Barthélémy Dias nekk ne ko du dëgg du yoon jaaduwul ci réew moo xam ne dañ na démocratie la démocratie wurta tax ngay bàyyi yenn nit yi di jël seen doole jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di yeneen nit yi loolee kon nag ministre de l'intérieur na jël dogal wax ak ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias bu fekkee mënu koo arrêté